Yeah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hello, guys. English for all of its speakers. It is your brother Gumba Jawa, and welcome back to another lesson. All right, let's continue. Guys, ñoo ngi leen nuyu di leen ziara English for all of its speakers. Di ñaan yàlla kàddu yi fekk leen ci jàmm seen mbokk la Gumba Jaw. Kon ñu wéyal. All right, liggéey bi. I want to buy a new bike. I want to buy a new bike. Mooy dama bëgg a jënd ab welo bu bees. Donc I want mooy dama bëgg a new bike mooy welo bu bees. Donc bike mooy welo. France nañ ko vélo. All right. I want to buy a new bike. I want to buy a new bike. Top mooy why are you looking at me like that? Why are you looking at me like that? Comme nit di la xool benn genre xooli nga waaye yow loo may xooli nii lu tax nga may xooli nii. Why are you looking at me like that? Why are you looking at me like that? Who took my apple? Who took my apple? Kan moo jël sama pom? Ku jël sama pom? Apple mooy pom. Who took? Who mooy kan? Who took my apple? Kan moo jël sama pom? Why are you doing this to me? Why are you doing this to me? Why are you doing this to me? Tax nga may def lii. Lan moo tax nga may def lii. Why are you doing that to me? Why are you doing this to me? What do we do now? What do we do now? Nu ñuy def léegi. What do we do now? What do we do now? In the beginning, it was difficult. In the beginning, it was difficult. Metti woon na ci njëlbeen gi wala njëlbeen ga metti woon na. In the beginning, it was difficult. I have learned a lot from you. I have learned a lot from you. Jàng naa lu bari ci yow. Jàng naa lu bari ci yow. I have learned a lot from you. I have a guest today. I have a guest today. I have a guest today. Dama am ak gan tey. Dama am ak gan tey. I have a guest today. Don't bring it to the house. Don't bring it to the house. Mooy bul ko indi ci kër gi. Maanaam bi yor benn bi nga bul ko indi ci kër gi. Don't bring it to the house. Don't bring it to the house. I miss you. I miss you mooy namm naa la. Namm naa la. Tu me manques. I miss you. Mais kenn du ko dawee I miss non I miss donc dafa gàtt. I miss you. I miss you. He hasn't been arrested yet. He hasn't been arrested yet mooy jàppee sa guñu ko. Jàppee sa guñu ko. Koo xam si maam tam dafa amoon waroon def ñu waroon ko arrêté gun ko nga ne he has not been arrested. He hasn't been arrested yet. Jàppee sa guñu ko. I will call you back in 10 minutes. I will call you back in 10 minutes. Mooy dinaa la woowaat fii ak fukki simili. I will call you back in 10 minutes. Don't open the door for everyone. Don't open the door for anyone kon bokk. Don't open the door for anyone mooy bul ubbil buntu bi kenn. Buntu bi bul ko ubbil kenn. Don't open the door for anyone. Don't open the door for anyone. Go and do whatever you want. Go and do whatever you want. Mooy demal nga def loo neex demal def loo neex. Go and do whatever you want. Do it yourself. Mooy defal ko sa bopp. Bu la neex tamit nga dolli ci do it by yourself mais boo ci dugal bàyyi ga tamit amul muskila. All right, do it yourself. Do it by yourself. Defal ko sa bopp. Do it yourself. My back hurts. My back hurts mooy sama gannaaw gi dafay metti man ndigil day metti. My back hurts. This is the woman whom I was talking about. This is the woman whom I was talking about. Kii mooy jigéen ji ma doon wax. Kii mooy jigéen ji ma doon wax. This is the woman whom I was talking about. My wife delivered a baby yesterday. My wife
delivered a baby yesterday mooy sama jabar am na doom démb sama jabar mucc na démb daal. My wife delivered a baby yesterday. Where is the money which I have given to you? Where is the money which I have given to you? mooy ana xaalis bi ma la joxoon fu xaalis ma la joxoon nekk. Where is the money which I have given to you? Where is the money which I have given to you? It's time for us to work together. It's time for us to work together. mooy jot nañu àndandoo liggéey. jot na ci ñu àndandoo liggéey. jot nañu àndandoo liggéey. It's time for us to work together. Which pen do you want? Which pen? Which pen do you want? The red one or the black one? mooy gan xalima nga bëgg gu xonq gi wala gu ñuul gi. Which pen? gan xalima ban big do you want? moom nga bëgg gan xalima nga bëgg. après nga daana ko the red one or the black one maam bu xonq gi bu xonq bi gu xonq gi wala gu ñuul gi. Which pen do you want? The red one or the black one? That's why I love you. That's why I love you. loolu moo tax ma bëgg la. looloo tax ma sopp la ma nob la daal. That's why I love you. I have known your father for a long time. I have known your father for a long time. xam naa sa baay bu yàgg wala ab diir rek nii ma xam sa baay. I have known your father for a long time. I have known your father for a long time. Thank you very much, guys.